bu bëre boobu amee rek ñu tàqali ko ci dugg. non bu jëleen sama tànk sax dama ko ci daan. lu leer laa la wax. saa damay bëre de moo daan te mënoon nga xam ma ne la pour sama bëre mën a feeñ. il faut mbër bëreloo ma pour ñu mën a wuri. yaa saa bu ne coppet sa tànk dëpp. non nga gis beneen affaire wallaay nga gis beneen affaire. lu leer laa la wax. ok. mais yaa Oustaz de toute façon moom du jël tànk sax. yaa Oustaz du jël tànk. moom koy tàngam la ñuy jël. waaw mais nii ma yi ma seetaan nii duy jël tànk. non bu mujj bi la. ah yii nii bu njëkk da nga doon fiir. non yaa ngi fiir. waaw moom laa lay wax nii. xam nga ay jamono di nga am benn qualité boo xam ne day nekk ci yow mais fur et à mesure ngay dem day am loo xam day nekk ci yow sa poids bi day ñëw. yaa ngi dégg xam-xam bi day gën a yokku yooyu yëpp mu ngi ci. mais sama combat ak moom. moo di ñëw ñu bëre ko troisième fois rek après bu ñu bëree pare. bu la neexee nga ne nga bañ a tàngal ceeb. bu ngeen bëree ba pare yéen ñaar. fi nga tànc Eumeu Sène dernier combat bi am ndam ci kaw mën nga faa tànc yaa Oustaz mii. non baal ba ñu yegg ci buñ ci yeggee di nga xam ndax mën na nekk wala mënul nekk. instant yi fii la ceeb bi commencé. da ngay dugg papa lu may togg tey nga ne ko toggal maafe di xaar guu bi di ñëw. waaw mais dina am yàpp. dina am yàpp kon jeex na ba amee yàpp rek mbir mi neex. Modou Lac changé na ci diggante bu muy bëree yow bu njëkk gàllaaj yeeg 2018 bi gàllaaj li mais léegi day teel a pare ah. yow kii moo daan xanaa man changé wu ma. boo xoolee démb li ma la indil sa war boo xoolee démb li ma la indil état ma la indil xamal na Papis mi dafa jël décision léegi ci combat yi. ok bu ñu jógee foofu am na combat bu ñu dëgmal kenn gi daan nga ko 13 juillet 2019 muy Boy Niang keneen ki mosu leen a bëre muy Omar Kane Reug Reug te diggan na la fi nag ne la bis bu ngeen bëree mu daan la wëlbit gàng. la wax ci foofu. kan Omar Kane Boy Niang. non Omar Kane mënuma daal. ci kàttanu yàlla su ma la. waxoon na fi nee na Lac de Guiers mi bu ngeen ma ko joxee Lac de Guiers. déedéet moom du nu muy bëree moom mën a daal. nee na man ak moom ñaata pourcentage la joxoon 60% comme 70%. non moom mënuma daal wala nag maa gëmul. ni muy bëree. déedéet ni muy bëree du mun loolu moom may daal. fi la aada yegg bu la fa Omar Kane yeggoon. déggoo lu ma la wax ma ne la moom ni muy bëree du ma ci daal te mënuma ci daal. waaw comme nag dafa jëm ci bés. dañ ko bàyyi mu concentré parce que bëgguma ko perturber. waaw dañ ko bàyyi mu concentré wu moo xam ne ci bés la jëm. waaw moog Boy Niang. Boy Niang moom am na fu ngeen jaar. waaw am nañ fu ñuy jaar. ba tey bu fekkee moo daan. kan bu fekkee moo daan. pare nga pour jox ko revanche. mu bëgg revanche. ah bu ko bëggee kay ñu delloo buum ca mboy. waaw mais bu ko bëggee kay ñu delloo buum ca mboy ba loolu du fee. mais instant bi li nekk sama bopp. moom mooy royal bi. waaw loolu rek moom moo nekk sama bopp waaw. Amdy Moustapha am na fu ngeen jaaroon 2017 miime la woon bu plaqué sànni cette fois-ci loolu ba tey mun na kii wala. sama diggante ak moom. waaw Amdy waaw. non combat bu neex la boobu tamit parce que au moins sax boobu dina taxaw xeex ak man. ah 2007 ak léegi bëri na moom laa lay wax ne ma ne la au moins sax moom borom jom la dina taxaw xeex ak man. waaw au moins. ci moom laa gis ne moom borom waaw ci moom laa gis ne moom borom jom la day taxaw suul tànk yi fas yéene ñemee jam-jam yi sama diggante man ak moom. Amdy nga wax de Lac Amdy. wala du Amdy bi ma daanoon. waaw moom la.